بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boo la ñu jégal mbokk yi ñu ñëwaat ci loo xam ne lu tasaaroo la lu bëree bëri la lu yaatu yaatu la ci suñu jamono muy lu ñu tuddee riba mbokk yi lu bona bon la lu ñaawa ñaaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koo tere alquran daf ñu koo tere képp koo xam ne bañ ngaa dem safara mooy tandikul riba ndax kat kenn ku nekk ci ñun day wax rek buñ la waxee nga ne safara moom nit moomu ko yàllaa ko moom waaye yàlla moo tëral ay règle ni fii kat ku fi jaar teeree ji safara ku jaar fii teeree ji aljanna comme ay yoonam la tëral nag ni ku jaar ci bii teeree ji aljanna fexeel ba jaar ci yoon wi nga xam ne moo lay tax a teeree ji aljanna te bañ a jaar yoon wi nga xam ne daf lay tax a teeree ji safara borom bi tabaraka wa taala moo xaraamal nag riba looloo tax kon ñu war koo moytandiko riba mooy lan mooy naxante ci wàllu alal carte gi riba la njaay mi tamit dina am riba bari na lu koy am lool njaay moo xam ne bénéfice ba nga cay teg jéggi na dayo lool ñu wax nga ni yàlla xam na ni jëndew ma ko loolu lii laa ko jëndee daal di cay teg yooyu yëpp yu xaraam la ñu wax la nga ni par exemple nga ni loo xam ne yaa ngi ko jëndee 500 benn waaye fay la ci 1000 francs nga ne wallaahi li ma ko jëndee ëpp na loolu wala léeg-léeg sëriñ yi lañ gën a yab waat ko ci sëriñ diw ni jëndee naa ko lu ëpp loolu donte si waatee sëriñ sax du waat moom waaye waatee ko ca daal di ni ci laa ko jëndee naa ko lu raw loolu lu tax ma ne waatee sëriñ du waat ndax kenn du ca kafaara boo ca waatee lu dul dëgg tamit kenn du ca kafaara ñenn ñi sax ay naxaate lañ koy def ay dil lañ koy def boo waxee nit mun la barke sëriñ diw du waat ga waaye daf laa wax rek dalaa mel ne ku la junj ni la ci barke sëriñ diw loolu ay naxaate la yoo xam ne yaa ngi boole lenn yaa ngi lekk riba beneen ba tamit yaa ngi def lu xaraam mooy yaa ngi wax loo xam ne da ngay nax nit ki mooy da nga koy nëbb te li ngay wax sax man laa dugal bu yóbbu la ci wax lu dul dëgg kon riba lu bon la borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne man seen borom maa daganal njaay waaye nag na ngeen xam ne maa xaraamal lépp luy riba wa ahlallahu al-bay'a wa harrama riba mu ne nag képp koo xam ne nekkoon nga ci riba di ko def xamoo ko woon bi nga xamee ne indil nañ la waaraate woo xam ne dañ laa tere ni la bàyyil riba nga daal di taxaw nangootoo koo jël bàyyi riba ba bàyyi ko neen la nga xam ne moo ci jiitu woon loolu jéggal na la ko falahu ma salaf waaye nag say mbir nag mu dellu ci yàlla boo demee ci yàlla ngeen xool ba xam loola ba xam nu ngeen di def waaye nag nee na képp koo xam ne nag moom dégg nga ko ñu ne la riba daganul xam nga ne yow riba daganul ba pare nga dellu ca continuer di dundee riba continuer di liggéey ci riba continuer di def riba borom bi nee na ñooñu ñooy waa safara te sax ca safara la ñuy sax maanaam fa la ñuy dëkk duñu fa jógee kon nag bul wax ne mukk man maa ne la da ngay dem safara waaye borom bi mu ne képp koo xam nga ne riba baaxul ba pare nga dëkk ci riba borom bi nee na yow de na nga xam ne sa dëkkuwaay mooy safara dafa ngay dëkk waaye nag du dëkk goo xam ne du doon dëkk booy tuxu waaye da nga fay dëkk ba abadan hum fiha xaalidun la wax borom bi nee na xanaa xamu leen ni riba ci boppam dafay yàq sa njaay mi nga xam ne moom nga doon jaay maanaam dafay tax nit ki dellu ginnaaw dafay tax nit ki di perte waaye nag borom bi nee na sa alal daal soo bëggee mu barkeel sa alal daal soo bëggee muy am bénéfice borom bi nee na dee ci génne azaka dee ci saraxe boo ko dee def sa alal ci boppam dafay yokku waaye riba ji taxul muy yokku beneen bi tamit alquran waxaat beneen aaya ci beneen saar ba mu waxee ne waylul lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala annaasi yastawfun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsirun borom bi ne alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin ba baa ngi koy topp ba wax ji jeex borom bi nee na gaa ñi nga xam ne dañuy nattal nit ñi di wàññi la ñuy natt bu ñu waxee mutaffif mooy koo xam ne dafay natt waaye bu nattee dafay wàññeeku buñ demee di jënd ji borom bi nee na am na ñoo xam ne ñooñu mbugal ñeel na leen ñooñu dinaa leen mbugal ñooñu ñan la mu ni ña nga xam ne buñ demee di jënd ji dañuy yóbbu balance boo xam ne bu 10 lay doon bu fekkee ni kilo la kilo bi dina am lu ci teg mu soog a fees mën nga jaa def kilo genn waa liibar mu soog a mat kilo mu ne buñ demee di jaayi nag ñoom daal di yóbbu balance boo xam ne bu oyof lay doon nga xam ne day gaaw a daanu maanaam bu ñuy jënd ci yow kilo buñ jënd ci yow kilo genn waa liibar nga leen jaay buñ demee di la jaayaat nag kilo bañ lay jaay du mat kilo borom bi nee na ñooñu nañ waajal seen bopp xam ne dencal naa leen mbugal te buñ ñëwee tamit dinaa leen mbugal nee na buñ dee natt tamit nattee pot bu jot pot boo xam ne bu mat sëkk lay doon buñ lay nattal yow nattal la ci pot boo xam ne bu matul la yooyu képp ku koy def xamal ni yaa ngi dundee riba boo demee ci borom bi subhanahu wa taala di ngeen ko lijjanti yéen ñaar kon loolu
lu jar a bàyyi xel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne yàlla rëbb na képp koo xam ne da ngay lekk riba ak képp koo xam ne da ngay lekkloo riba ak képp koo xam ne da ngay seede ñay lekk riba li ñuy leblante leer na la ni la teguñu ko ci yoon leer na la ni la riba la nga ñëw doon seede ba borom bi nee na yow day rëbb nañ la ka leen ko bindal borom bi nee na yow tamit rëbb nañ la kii day leb kii day leb ni ko kaay ma lebal la 1000 francs nga fay ma ko 1500 yow mi nga xam ne yaa ko binde dafa leen contrat bu ñuy signé ko borom bi nee na yow sax bokk nga ci ñi nga xam ne ñu rëbb la kon riba képp ku cay yëngatu ak kuy jàppale ña cay yëngatu xamal ni ci rëbb ga nga bokk ka koy fekkee sax ma ngay bokk ci rëbb ga nit su fekkee lu bon dafay jéem a tere su mënta tere mu daw jugee fa bañ a bokk ca ña nga xam ne ñoom la ñuy rëbb waaye bëggal bañ a laal dara tamit ca la nga xam ne moom mooy mbon googa moom la nga xam ne moom la nar a fekkee ndax ku fekkee mbir kat da nga cay bokk kon nag soo ca bañee bokk da ngay fexe ba bañ ko fekkee rek bu ko defee borom bi musal la ca incha allahu taala. beneen xadis a ngi nii boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni jaaykat yi ñaari kiy jaay ak kiy jënd nee na ñoom ñaar day bu fekkente ni dëggu nañ ci li ñuy wax yàlla barkeelal leen ci njaay ma bu fekkente ni dañoo nëbb la ñuy jaay kii jaay nëbb wala kii jënd moo nëbb comme ci mën a doon nga nëbb daal di wax lu dul dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu boobaa borom bi dafay xëcc ci barke ba nga xam ne moo ca nekk kon loolu ñu bàyyi ci xel riba lu bon la lu yaatoo yaatu la xam naa benn du lépp ci riba du xaj ci benn waxtaan waaye dinañ ci ñëw ci détail dëgg-dëgg lan mooy riba nu mu gën a yaatoo pour ñu moytandiku ko ñun ñëpp incha allahu taala kon nag ñu tegandi foofu suñu baaraam di wax ne ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh